déglul ma wax la waral màggal ga nga xam ne Seex Bamba demam nga déglul ma wax la waral màggal ga. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew su ngeen soxlaa suñu commercial mën ngeen a jokkoo ak ñun ci 30 103 78 94 30 103 78 94 wala ngeen wooñu ci 70 520 56 08 70 520 56 08 ak Baol Média FM ak groupe Baol Média ànd ci ak kër Serigne Touba rajo online wala sax ngeen bind ñu ci suñu Skype bii di Baol Média wala sax ngeen envoyé message ci kër Serigne bi 1@gmail.com groupe Baol Média ak kër Serigne bi rajo online léppay murite barke Serigne Touba. bésub keroog ruugal ak bur garante Seex Bamba ne ba mu tëbee jëm si ci moom wuutewul ak borom bi laa fa amul li buum borom ci boppam ànd ci di ko xor ñoññal gu mel ne gi mu daan xor ñoññale yonent yi ndax di seet fu ak takkoom yem ak fu ak dëggoom yem ak fu ngëmam yem. Yaxya ibnu Zakariya dañ ko rendi deret ji di fuut ñu di ko sëkk muy fuut ñu di ko sëkk ba ñu rey téeméer ci ñi ko reyoon deret ji soog a dal Zakariya dañ ko topp mu génn ñu topp ko ba mu romb garab gu mag Iblis topp ku jëmm dikk ne ko yow yonent nga loo digal loola topp sa ndigal digalal garab gi mu xar nga dugg ci biir moo gën a noppalee nga topp ñii di la dàq te dañ lay jot mu daal ne wax nga dëgg de garab gi xaral garab gi daal di xar mu dugg ci biir garab ga ba muy dugg ci garab gi seytaane daal di téye laf mbub mi ba mu ne garab gi umbul garab gi ne kepp mu bàyyi laf mbub na làcc ci bitti naka gaañu ko doon topp ak si bëgg a geesu bëgg koo weesu mu woo leen ni leen fii la dugg catal mbub maa ngi nii ñu dem fab ab si dale ko ca bopp garab ga di ko siyee ba ak si digg bopp bi di ko siyee ba mu agsi ci xol bi muy bëgg a wokk fu borom yebal malaayika ne ko wax ko ne ko bu ne ma far turam ci diiwaanu yonent yi Zakariya muñ ñi di ko siyee di ko xar ba garab gi def ñaari naal bii daanu fii noonu la Zakariya génne adduna nga xam ne ulul azmi kenn ku ci nekk li nga xam ne moom lañ la jagleel ci ay xeeti tiis ak xeeti napp nga xam ne suñu borom ka mu gën a bëgg ci nit ñi lay gën a fitnaal moom lay gën a teg ay balaa moom lay gën a teg ay musiba ndax hadis bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ashaddu nnaasi balaan al anbiyaa summa al amsalu fal amsal ci gën a tar balaa ci nit ñi mooy yonent yi ak ña sës ci ñoom sës ci ña ci sës ci bu mu seetee kon ci jooju àndaar buñ ci nattee ñëpp yees xaadimu rasul liñ ko sotti ci ay balaa ak i musiba ak i tartar kenn xamul nu mu toll lu jiitu bu mu fi jógeewul dem ci géej gi mboolem xeetu naqar suñu borom wëlbati xoli jaam ñëpp ñu mel ne dañ koo contre ñi ko gën a jege bokk ci ñi jiitu wet gu nekk ñu di ko fa def lu ko naqari mosu la jeex moom buuri adduna yi mu fi bokkoon a nekkal xew-xew yi xewoon seen diggante yëpp amul benn xew-xew boo xam ne mas naa def taasir ci moom ci lenn dara mosu ko naqari lu naqari yàlla wala lu naqari yonent bi lépp loo xam ne lii yaakaar na ca ngërëmal yàlla wala ne neex na yàlla jaral na ko bakkanam jaral na ko alalam jaral na ko lu nekk mu bëgg yàlla bëgg yonent bi ba bëggatul alal bëggatul bànneex bëggatul nooflaay bëggatul wér bëggatul dara lu dul yàlla nga xam ne benn soxlaam bii yàlla dong la du mu fi jógee dem ci géej gi loolu rawati mboolem xeeti nattu ngeen melentaan yi ñu ko xëppoon ci lu tuuti loo xam ne rek dañ ko koo jàppee ndax dañu ne ka gën a jege gën a gis ci sama yëpp ki gën a jege suñu ki la gën a jege suñu borom rek moo la gën a ëpp ay métit ka la gën a bëgg itam ki gën a jege suñu borom moo la ëpp ay métit am na benn waaye boo xam ne dafa noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam man dal dama la bëgg loo ay ni ma la bëgg mu ne ko kon nag na nga séenu fitna ak musiba ak balaa nga xam ne kon ki nga xam ne dañoo yër xol yi mu gën ci bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam faw mu bari ay balaa faw mu bari ay fitna faw mu bari ay métit faw mu bari ay naqar yooyu ko yàlla te toog yëpp doyu ko mu teg boppam yeneen naqar yoo xam ne ay jaayante yi mu jaayante boromam ci kenn xamul secret ba lu dul diggante ma boromam la ñëwati gën a yokkati loolu ki nga xamee ni ngi ci biir dem na ci géej gi maanaam ci biñ ko fi jëlee la mu fa daj nga xam ne mburu mi daju ko ci taal bi lépp daf ko gën a yokk ak gëm ni ko sëñ Moussa Ka waxee ne lu mbir rëy rëy da koy faf dolli ak gëm du sukkandikoo ci mbamb ku dul boroomam loolu di aw meloom di jikkoom
mu nekk ca bala mu bëggoon lépp mu am ko ba ñu wesal ko ca loo xam ne xalaatu ko woon wutu ko woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam sàkkul ko ci boromam ba tax mu ne talabta rasulallahi ma saaqa matlabi min allahi rabbi war raja lam yu xayya bi yooyu yonent bi sàkkul nga ma ci sunu borom lu kawe sama càkkutéef wala lu kawe sama xalaat te ba nga ko sàkkoo ci sa borom sooyalul sa njort mu ne bari na doomu aadama ju ma yéene ba lu baax yéene ma jàmm bëgg ma naw ma ba di ma ñaanal fekk la may ñaanal ñaan gu bon la ci man maanaam fa mu ma teg ci kaweel ma foofa ak dellu gannaaw la ci man goo xam ne mënee su ko xiyaat kon nag boobu nga xam ne jagleel nañ ko mu di xaadimu rasul dafa am ay garaat yu mu àndal yu mu làmboo yi zahir la yi baatin la yi nga ci xam ne baatin la kenn xamu ko ca ku ko xamoon sax xaraam naa wax te kenn xamu ko ndax lu nekk digganteem ak boromam rek la li ci zahir itam nit ñi xam tuuti la liñ ci xam liñ ci mën a wax itam asaka ja rek la bi nga xamee ne suñu borom def na ko muy ñi mas a liggéeyal yonent bi yëpp këcc féete kaw ba tax mu ne mulkul aalil baaqil qadim jaalani asna xadim liman lahu fadlun yadum wa sanani fi lxidami nguuru aji kawe ji ki nga xam ne daf fiy des ba faw te du fi jóge mukk ki nga xam ne musu fee ñàkk a nekk mukk da ngay déglu ne boo ne fii ëppale ci adduna may na ma dañuy dal di xam ne lam la may dafa bari lu tax da nga koo xam ne ci bi nga ne mu ëppale ci adduna ndax inna al ataaya ala miqdaari mu'tiha wala inna al hadaya ala miqdaari muhjiha ak may mi ngi aju ci bari lekk ak tabe kii may te suñu borom a gën a tabe ñëpp ci jàmm bu mu gërëm moo gën a bari le ñëpp bu la mayee ba mayaloo sakkuwul woon seenu woo ko woon xalaatoo ko woon wala xamuloo ko woon ba di ko bëgg lam la may bari na bari goo xam ne du jeex mukk te wuutale na laat mbindeef yëpp bu fekkente ne dafa ne mulkul aalil baaqil qadim jaalani asna qadim bu ne woon rek suñu borom ci boppam def na ma asna qadim te indiwul melo yi suñu borom yooyu am na lu melo yi xamal ci réyaayu lañ ko def ci maanaam li ñuy tuddee titre yi ci ko def nga ne Abdou Ndiaye mii defal na ma nangam boo ne président de la république defal na ma nangam ku ne xam na ne loolaa gën a rëy moo war a gën a rëy moom la ñu séenoo bu ne al mulkul aalil baaqil qadim ki nga xam ne dafa kawe goo xam ne dara dendul ak moom dara niroowul ak moom ci kawe wane ne ne liñ ko def lu kawe la al baaqi ki nga xam ne du fi jóg mukk wane ne ne li mu ko may du dañ mukk te fekk addunaa ngi dem day dem te day yokku te du wàññi ko al qadim ki nga xam ne tàmbalewul fenn moom muy suñu borom mi nga xam ne kenn sàkku ko te sàkkul boppam te jékkiwul jékki am naka jekk dafa amoon wane na ne kon lim ko may ca qadim la woon ca azal la woon ni mu ko waxee ci yeneeni qasida ak yeneeni waxtaan loolu nag jaalani asna qadim liman lahu fadlun yadum mu xam lay ba tey ne ci muy tagg nga xam ne moom lañ ko jagleel muy xaadimam bi gën a mag ci ay xuddaamam ngëneelam day sax ba faw li ma waxoon ne mulkul aalil baaqil qadim ji li mu tekki dellu na ko feddliwaat fi mu ne wasaane ni fil qiddami ca qiddam la ma ñoŋale woon wala lépp loo xam ne yellu ci man nga xam ne ñi jege yàlla ñi maanaam lu ñu tuddee as-saabiqul muqarrab nga xam ne moo nekk ca kaw siddiqiyatul uzma martaba la boo xam ne moo nekk diggante wilaya ak nubuwatu tashriya wante ñi nga xam ne ñoo am as-siddiqiyatul uzma ñi nga xam ne ñoo àgg ci as-saabiqul muqarrab ba tey dañu leen di limaale ci siddiqoona yi waaye ñëw féete kaw ci siddiqoona yi ñooñu dañuy taxawaayu yonent ak daraja yonent te kenn du leen yónni ndax dañoo ñëw gannaaw Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam li man lahu fadl wasaani ni fil qiddami ki nga xam ne suñu borom daf koo ñoŋal dégg ngeen bu ñu tuddee ab yonent ne alayhi salaatu wasalaam wala malaayika ñu ne alayhi salaam wala ku bokk ci ahlul bayti ñu ne alayhi salaam bu ñu tuddee ku bokk ci saxaaba yi ñu ne radiyallahu anhu bu ñu tuddee aalim wala keneen nit ku baax ñu ne rahimahullah ngeen gis li mu ñuy jàngal li mu ñuy xamal ci biir loolu ak
wuute yi am ci mbir loolu alayhi salaam dafa mel ne da nga koy ñaanal mucc googu lu mu tekki ndax da ngay def nit ku fi jógee ba noppi rawat ne nitu yàlla nga xam ne fekki na boromam ma gën a tedd dàq ganale gën a tabe te gën a bari le fekki na ko ak mucc da nga naan iblis mën a lati ko dara ndax génn na kër gi nga xam ne ci la iblis kàttanam yem ba muy fexe ak a yàq lu tax nga ne alayhi salaam lu tax nga di ko ñaanal mucc googu ban xeetu mucc la mucc gi mooy yowmal qiyaam am dara lu den ak moom ba tax mu gis ci boppam loo xam ne li bu ñu lii wala mel nii suñu borom ñoŋal na ko wëlis loolu fi nga xam ne ku dem àjjana noonu la ko suñu borom bi fegalee lépp loo xam ne dana ko wan ak wàññiku ñii nga xam ne ñoo gën a suufe daraja ca àjjana suñu borom daf leen di nëbb kër yi ñi leen féete kaw ba nga xam ne ndax bu ñu ko gisee lee ñu am lu leen naqari te ku nekk àjjana doo am lu la naqari naka noonu it dafa am ci martaba yi ñoo xam ne seen borom duñ am lu leen naqari suñu borom wet goo xam ne gii féete nañ ko fa dañ ko fay féete ñoom dong ba buñ fa demee duñ fa gis kenn lu dul moom rek moom suñu borom tabaraka wa taala benn jaam du leen fa fekk muy nga xam digganteem ak borom bi ko sàkk dong la nga xam ne keneen du malaaka du yonent du keneen koo xam ne kii dugg na digganteem ak boromam ñooñu ñu ko suñu borom di jagleel ñu néew a néew ci biir saabiquuna muqarrabuuna yi lañ yoon kii di nga xam ne noonu la sëñ bi waxee ne wali qaada sirran raaba an gayrihi muhyi suñu borom wommatal ne ma mbóot moo xam ne ku dul yàlla rek ump na la yàlla ci boppam rek la wax yàlla rek ku dul yàlla kon ump na la ak moom xam ne kon loolu du kenn koo xam ne kii fekk nga ko wala xam nga ca dara ump na la bokku la li mu waxoon ne afali asirral masuun allahu xamban wala ilaha illa asirul masuun mutasawifa yi am na nu ñu ko gisee waaye bi sëñ Tuubaa di wax kenn xamul dana kenn xamul lu mu doon ويجب علينا أن نعتني بأمور هذا الشيخ وندرس حياته ونعرف مواهبه الجليلة ونتمثل أوامره ونمتثل أوامره التي هي أوامر الله ونجتنب مناهيه كذلك ونقتدي به ومعرفته تزودنا بصيرة وشجاعة وعقلا ورشدا ومعرفة وتقوي إيماننا تقوية فنكون مؤمنين حقا لا يزيدنا الحوادث مهما اشتدت وقست إلا إيمانا وتوكلا لا نفرح بسبب الموجود ولا نحزن بسبب المفقود لا نأسو على ما فاتنا ولا نفرح بما أوتنا لا نراع بوعيد ولا نحيف لرغبة فلقد قدم لنا هذا الشيخ دروسا كثيرة في ذلك تنفعنا في كل ظرف ومناسبة وترك لنا في هذا السند ما يملأ العين والقلب ويسع العقل وقام بذلك خير قيام علم الناس دينهم مبتدئا بتعليم الإيمان الصحيح ولو على نفسك خلقه اجتمع لن يقدروا عوض عليه إن منع بل لو تمالؤوا على تحريك لذرة فقط على التشريك دون إرادة من الرحمن لعجزوا عنه بلا تواني li ma waxoon ci jamono bu mel ne jamono bi nu nekk nga xam ne li nu mën a xettali mooy jëmm ju mel ne Cheikh Ahmadou Bamba mu xam li mu indi xam ni mu mel xam li mu digle ak li mu tere xam ñi mu yar fa mu leen jaarale ak na muy yare nga xam ne loolu moonu mën a musal ci jafe-jafe yi jamono bi mu gis ne ni nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam noonu la tooge woon di yee saaba yi ba bu picc naawee sax ñu am ca xam-xam yu bari yu ñu ci jëlee di leen xamal la ñëwagul xamal leen nan la ñu war a jëfe ca loola bu ñëwee nga xam ne benn bis julli na suba ba noppi toog ci kaw minbar bi di xutba ba tisbaar jot mu wàcc julli tisbaar dellu yéegaat ci minbar bi di xutba ba takkusaan jot mu wàcc julli takkusaan dellu yéegaat ci kaw minbar bi di xutba ba timis nga xam ne nee ñu keroog bis boobu lépp luy xew ba saa taxaw képp nit koo xam ne da nga jóg di woote dara la ngay woote dëgg la wala du dëgg lu ma fukki nit topp la wax na sa tur ak sa tur ndey ak sa tur baay bépp xew-xew boo xam ne dana xew muy bu rëy ci adduna bi nga xam ne dana am nit ñu mu fabbi dana am ñu mu réeral dana am ñoo xam ne dana leen lor wax na ko na mel waaye xam ngeen ne arab yi turu ajam yi duñ ko xam bu ñu waxee tur yu bari duñ xam lu mu doon ndax seeni tur dana wuute turi béréb yi dana wuute xew-xew yi itam dana wuute ñenn ñi am na lu bari luñ ci jàpp am ci ñoo xam ne jàppuñ ca dara am ñoo xam ne tuuti lañ ca jàpp ak ñoo xam ne ñoo ëpp lañ ca jàpp noonu nga xam ne itam noonu la sallallahu taala alayhi wa sallam da def sëñ Tuubaa noonu la daan def waxtu woo xam ne bii yàlla daf koo xoromoon ba nga xam ne bu ko nit gisee rek day mel ne am na lu jóg ci yow te boo ko gisee doo bëgg mukk tàggoog moom
sa xel day nekk ci moom ba ak nekk ci bëgg ko gisaat foo toll ba nga koy gisaat ku toog ak moom da ngay yéeg ci yàlla ba nga fay jóge xam ne bu toogee waxtaanam day yëkkati sa mbir di sellal sa xol di sellal sa ruu di far sa bàkkaar di la xamal yàlla di lay yéege waxtaanam nga xam ne ni mu lay yeexe mu daan ko fekk li nga xam ne moo nekk ci téere yëpp mu dajale ko rëdd ko ci wenn rëdd wala benn tomb xamal la ko mu dugg sa xol nga xam ko xam-xam boo xam ne du tàggoog yow te foo toll day bees sa xel di ca dellu sa muy sax ci sa xol di soppi say jëf di soppi saw melo di soppi say bëgg-bëgg di la jëmale foo xam ne fii daf lay jëriñ te du la lor nga xam ne melo woowu nga xam ne suñu borom jagle loolu ko tax na nit ñi fu nekk lañ daan tekkee ay fas ñii wari mbaam ñii dox ci seen tànk ñii dugg saxaar ñii dugg oto ngir bëgg ko teg bët waxtu woo xam ne suñu borom xiir na ko ci mu génn nit ñi xeroon nañ ci moom ni leen yàlla def ni yàlla defoon ñu soppi ko ngir war a texe ni mu waxee ne suñu borom boole na xol yu texe yëpp ak xol yi nar a texe yëpp ndax ko ci buum jox ma ko ci sama loxo bokkul ak ni mu waxee ne zimaamul waraa moom mbindeef yëpp jullit ak yéefar ñëpp la ko boole asri la dallaay fi yéen suñu borom boole na nosi bindeef yëpp ku nangu ak ku nanguwul ku bëgg ak ku bañ ku baax ku bon ñëpp teg ko ci sama loxo noonu nga xam ne noonu la ko suñu borom joxe woon xol yi daf daan def waxtu woo xamee ne mu ngi bëgg a génn doomu aadama yi di raj-raj boo xam ne dootuñu ànd ak seen sago ndax xorom si ko yàlla xorom ak rafetal bi ñu ko rafetal ci aw melaw baatin ak melaw mu ko melal nga xam ne boo ko gisee da ngay wéttaliku loo tiitoon mu dañ loo ràggoon daal di dañ loo sikkoon sikki sàkk mu dañ ba tax na mën du jamono yu bari du mën a ubbi bunt génn mu sàkk ay palanteer yoo xam ne nit ñi dañuy rang ku toll si ci palanteer bi ubbi ko mu taxaw nga jox ko loxo wala mu wax la li mu lay wax nga jàll di ko def ba nga xam ne léeg-léeg waxtu woo xam ne war na génn bu génnee tuuti lay génn ci tàkkeer bi dal di laaj suuf benn ñu def ko ci layu wala ñu fàq ñu jal ko nii naafale ko mu di ci tomb di leen xamal lépp lu leen di jëriñ adduna ak alaxira lépp lu leen di lor ak bépp melo woo xam ne ku ko melo woo seytaane yab la ak melo woo xam ne ku ko melo woo seytaane di la daw di la xamal li nga xam ne moo lay tax a jege sa borom di fóot sa xol ci adduna ak bëgg daraja ak rëy ak lépp loo melo woo xam ne day alak doomu aadama muuti ko di ko dindi ci yow doomu aadama xiir ci moom ba nga xam ne mënatu la génn buy dem ca jàkka ca di julli ji doomu aadama yi dañuy daanu ci kawam nga xam ne wax nañ ne daañu raj loo ba léeg-léeg ñu dagg aw dàllam wala ñu nàccal baam tànkam wala ñu bëmax ko ngir seenu xër ba ñu sàkkal ko kii yaay loo xam ne buy dem ca jàkka ja ca lay jaar fi nga xam ne fi lay doxantoo nga xam ne doomu aadama mun la ñàkk a doxantu ndax dox dafa baax ci nit rawatina nag ñooñu nga xam ne dañoo xam baatin xam zahir xam xikam xam tibb ilmu tibb xam lépp nga xam ne dañ ko sàkkal barrière boo xam ne buy dox doomu aadama yi dañuy ànd di ko topp ko di ko xool ngir bëgg giñ ko bëgg di ko xool léeg-léeg mu taxaw waññiku ta dégg nga ñaanal leen taf li daal di continuer jàll di tari alquranam wala muy tudd turu yàlla nga xam ne doomu aadama bi dañoo xir ci moom ba fu mu jaar bu taxawee ñu taxaw bu doxee ñu dox topp ci waaye barrière bi dox seen diggante boobu muy dem ñu ne nag ni ko yàlla melal njàngale mi mu jàngale nga xam ne mu ngi tëdd ci bismi rabbika ci iqra ji nga xam ne moom la suñu borom tabaraka wa taala njëkk a feeñalal njëkk a waxyu Muhammad alayhi salaatu wasalaam nga xam ne kon iqra yemul ci iqra bismi rabbika takallam bismi rabbika uskut bismi rabbika i'mal bismi rabbika kul bismi rabbika ishrab bismi rabbika lépp loo xam ne jullitam koy def war na koo defe ci turu boromam lu muy tekki mooy ne yéene ji sell na ci jublu jëmmi yàlla bu ko ci jubloo bu mu ca du ca def luy lor kenn lépp loo xam ne lii am na ca kàttan mën koo def bu koy def daf ciy jublu jëriñ jullit ñi ngir yàlla ngir bu ëllëgee tuyaaba mat bu fekkonte ne jullit ñëpp ñi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamale nit ñi ci xam-xam du ko yàlla xamal iqra bismi rabbika qul bismi rabbika if'al bismi rabbika utruk bismi rabbika bu fekkonte ne appliqué nañ ko maanaam jëfee nañ ko adduna bépp benn problème dootu ci am kenn du yéene sa morom ay dootuñu soxla alkaati duñu soxla gendarme duñu soxla tribunal du ndax nit ñëppay jub kenn ku nekk da ngay yéene sa morom la ngay yéene sa bopp kenn ku nekk loo xamal sa morom ci lu koy jëriñ da nga ko koy wax xam-xam boobu ak melo woowu ak yar boobu la Sëñ Tuubaa beesaloon ci mujaddid gi mu nekk mujaddid lenn la ci ay garaatam ndax garaat yi mu am kenn xamul ba ca gën a rëy lu sopp gi ko yàlla sopp moom ci boppam gi mu ci gën a fokk gi mu ci gën a fonk mooy nekk Abdullahi waxoon naa fi ci conférence bi jiitu bii ne al abdu dafa am ay daraja ñetti daraja al ibadatu ak al ubudiyatu ak al ubudatu mooy bi gën a kawe
bu ci doomu aadama bi jógee dañ koy may boppam may ko képp koo xam ne aju na ci moom ñii ku ñu gore koo xam ne nekkatoo maanaam jaam moom tur la woo xam ne garaat la ci doomu aadama duñ ko dindi loo kawe kawe da nga ko ciy bëgg a yokk waaye da ngay mel ne nit koo xam ne ku nekk xor nga da ngaa gore amatoo dootoo jaam loolu boo ko defee suñu borom dëkkaale yow gi muy dëkkaale yow nga xam ne dafa am charte yoo xam ne doomu aadama yi ko mën a dékku dafa néew ndax ba da ngay àgg ci maqaamum xutbul xaws ba jàll ko te xutbul xaws boo ci tolloo doo xalaat dara loo xam ne bokkul ak ngërëmal yàlla ndax martaba bi diis gi mu diis feeñu yi suñu borom di feeñu ak bëbb yi muy bëbb di ko sottiku benn bu ci nekk dana feeñu lu ma juróom fukki junni ay feeñu ci benn xefinu bët te benn bu ci nekk da nga ko màggal jox ko xàqam da nga xam la ca war te da nga ko warmaal bi nga xam ne moo ci war nga xam ne bu la juróom-ñaar fukki siddiq buñ la wuutu woon leer yi lakk leen ci saasi ba ñu xam yow nga àgg foofu ba noppi dem ba jaayaat sa borom beneen jaay bi mu la goreelee nga dellu jaayaat sa borom léegi mu ngi mel ne moom nga sa bopp nga jaayaat sa bopp sa borom jënde ko ngërëm loo xam ne nag mooy ngërëm loo xam ne li Ibnu Arabi yi wax ne bari na ci awliyaa yi ak xutbul xaw si ñoo xam ne xamuñu sax loolu lu mu doon mooy maqaama mi nga xam ne maa wa yaxluqu maa laa ta'lamuun ci lañ koy tëral suñu borom dana bind ba bind lu ngeen xamul jaam boobee kenn xamul maqaamam kenn xamul dara jaam mooy si Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu da nga traduire lu ngeen xam ne lu ngeen bëgg mu leeral ko la ngeen bind ko ci am na ay kayit yoo xam ne dongo yi ñu ngi wër di ko yore ku ko soxla woo ñu jox ko nga bind ci question boo xam ne dafay dëppoo ak sujet bi li tubaab dox hors sujet mooy question boo xam ne da nga koo laaj te dëppoo wala conférence bi bu amee buñ ko tontuwul fii bu soobee yàlla boroom bu mu ci am lu ko metti ndax dinañ defaat table ronde boo xam ne Serigne Sam ak sëñ Saliou Salaam ak El Hadj Mouhamadou Mamoun Niang ak sëñ Mouhamadou Lay ñoo koy bokk ñu jël question yépp ci taalibe yi am di leen ko posé par benn ñu koy tontu kon kuñ ci tontuwul sa question ndax li ñàkk a bokk ci sujet tey bi na nga xam ne bu soobee yàlla dinañ ko tontu ci table ronde bi ñi ngi xamal itamit ñi bëgg a jàng ne Al Azhar ni ko Serigne Mourtala defee fii ci Amérique noonu la amee fépp itamit yéen ñi fi tukki si jóge Europe wala ngeen tukki si fi jóge Sénégal na ngeen xam ne fu ci nekk ci réew ma def na fa banqaas boo xam ne day doon Al Azhar wala mu nekk UNICIS Union des institutions culturelles islamiques banqaasoo ci Al Azhar ñu njëkkee mooy boo xam ne bii suñu benn mbokk américain moo ko laaj ñu jox Serigne Moustapha mu wax ko Serigne Sam tontu noonu benn par benn ñuy def question yi bu soobee yàlla ngeen ànd ak déglu salaam. dinañ leeral rek ne itamit dinañ defaat yeneen waxtaan benn bi Serigne Saliou Salaam moo koy def ci lan mooy yoonu murit ndax bii ñu def tey fii des Nations Unies réew yëpp bokk ko ñu def ko ci thème l'islam ak Serigne Touba message am ci l'islam ndax ñun ñëpp fi daje waaye tamit dong yi bëgg nañoo xamaat itamit luy yoonu murit mooy l'islam waaye fi ñu koy teg ba mu dugg ci bopp Serigne Saliou Salaam dina leen ko expliquer bu subaa bu soobee yàlla ci école 109 ñu ngi koy tàmbali bu ñu jeexalee marché bi ci wàllu 3 heures Serigne Sam dina ñëwaat wax leen nan la Serigne Touba doon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam garaatu xaadimu rasulam dimanche lay am ca daara ja bu soobee yàlla lépp lu ngeen bëgg a xam def na ko waxtaane bu soobee yàlla. bu tàmbalee ci li ñuy wax albasmala mooy tudd turu suñu borom mi xam ne ci alxuraan lañ ko gënee mais bismillahi rahmaani rahim ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne bépp mbir boo xam ne lu am solo la tàmbale wuñ ko ci bismillah lu njëriñam néew la mu ne إلى كل من لم يعلم بأمر كاتب هذه الحروف سلام لائق به mu ngi jëmale ci képp koo xam ne xamuloo mbirum jëmm ci bind xaraf yi te mooy Cheikh Ahmadou Bamba ci boppam képp koo xam ne xamuloo mbiram mu ngi jëmale ci yow ab nuyoo bii yàlla ci yow maanaam dafa tàmbali ci nuyu ñi muy waxal mu ne gannaaw loolu bi mu tuddee yàlla ba noppi julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu bëgg a xam ne lii mu ne moom ci bind xaraf yii tooñul yàlla
tooñul yonent yàlla bi nee na ci ndimbalal yàlla ak ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mësula jëmale ci jenn jëmm luy neen mësula jëme ci kenn lu neen dégg ngeen wax ji bu baax lu xóot la lu am solo la ba mu xàmmee ndeyjooram ak càmmoñam ba tey maanaam ba mu amee xel ba tey maanaam noonu la arab di waxe wala daf naan ba mu xamee sama ndeyjoor ak sama càmmoñ ba tey mu ne léegi tey jii nag dafa bëgg a yee képp koo xam ne xamuloo woon mbiram képp ku ko réere woon mu bëgg la ci yee tey yee koo xam ne ji sikk dootu amat gannaawam mu leen yee ci ne sunu borom tabaraka wa taala mooy boromam di ko sàkk sunu sang bi nga xam ne mooy Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi yàlla yónni ci man mooy nabi ak rasul bu ci nekk daañu ko wax yonentu nabi mooy yonent boo xam ne solo nañ ko ba mu fees xamal nañ ubbi nañu xolam ak xelam ci xam digganteem ak boroomam ba mu jeex mu ne nag ñaar yooyu yëpp yonent bi moo ko doon ci moom moo taxaw taxawaayu nabi no taxaw taxawaayu rasul mu xam le ne itam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moomu mooy wasilaam dim ci yàlla maanaam mooy ki nga xam ne ci moom lay jaar ba àgg ci boroomam ni mu waxee ne dallani allahu ala muhammadin wa qaadani muhammadun bi samadi ne dallani allahu ala xayril wara wa qaadani xayrul wara lisil wara gannaaw gi nag la ne dallani allahu alallahi bila taxarruf gannaaw bi mu xamlee kon ne yàlla mooy boroomam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi ñu solo yónni ko ci moom alquran mooy tegtalam moo di jubam nee na alquran moo di jubam doon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sayyidatuna Aysa bi ñu ko laajee radiyallahu anha lan moo doon jikko yonente bi mu ne xuluqu alquran mu ne alquran ay jikkoom kon ni nga xam ne noonu la alquran li mu digle lépp jikkoo woon a def ko te mënu koo bàyyi bu ko jéemoon du ko mën li mu tere lépp jikkoo woon a bàyyi ko ak bañ ko ba bu ko jéemoon it du ko mën xolam du nangu ay cëram du nangu ba nga xam ne kon jikkoom mooy alquran moom itam noonu la wax ne ak jubam gi ko yàlla tànn mooy jubub alquran nee na lislaam mooy diineem nee na kaaba gi mooy xiblaam di julli ci lay jublu loolu mooy sharia mooy li yàlla yónni yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu nag foofu la ñuy mën a yem li ci gannaaw am lépp sañu nu ko wax ci maqaama bi nee na yàlla ala ma naqul wakilun yàlla nag moo maanaam moo seede lii nuy wax nee na li mu wax boromam la ko seede loo allahumma salli ala sayyidina mu ne mu ngi julli mu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu julli maanaam mu boole salaat ak salaam ak barke ci sunu sang bi nga xam ne mooy suñu kilifa di ki sedd suñuy xol arab day waxee ne qurratul ayni maanaam ki sedd sama bët maanaam wolof ne ki nga xam ne mooy sama ndaj ji xol moo sedd sama xol mooy sama àjjana di sama pakk maanaam bouclier mooy ki may fegal lépp lu jëm ci man te du noonu mooy sama wasiila itam jëm ci yow yàlla madda waaw xayri rabbi doo Mawlana wa qurratu a'yunina wa jannatuna wa kunta wasilati ilayka waaw maddu yadi li xayri rabbi xasi bayit la waaw baax maddu yadi li xayri rabbi binnabi man qaadani fi safari wa tanabi mu ne tàllal sama loxo jëme ko ci sama borom jëme ko ci sama borom xaydu la maddu yadi li xayri rabbi binnabi man qaadani fi safari wa tanabi حيلولة بيني بيني وبين ما أحب عصمني ربي مما لا أحب xëy tàllal sama loxo man sëñ Tuubaa jëmee ko ci kudul sama borom def ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo ma wommat ci waxtu ma nekkee ci tukki wala waxtu ma nekkee ci sama kër ab turub mooy mu faradum ab naab mooy xayma daaj yi ñu koy daaj maanaam mooy koo xam ne rek nekkul ci tukki mi ngi ci këram bu ma nekkee ci sama kër ak bu ma nekkee ci tukki lépp mu ne diggale gi nga xam ne sama diggante ak la ma sopp haylulatan bayni wa bayna ma uhib
asamani rabbi min maa laa uhib maddu yadi ji asamani waaw xaylu la mu ne ak diggale la sama diggante ak diggante lépp loo xam ne lii sopp naa ko musal na ma ci suñu boroom ci lépp loo xam ne sopp ma ko maddu wasilati ilayya rotaba la madda wasilati ilayya rotaba minhu janiyan wa aduwi rotaba mu ne tàllaluk sama wasila bi nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëme ci man rotabu wax arab fii li tubaab di wax sens figuré maanaam istiaara la rotabu li mu tekki mooy tàndarma ju ñor te tooy xëpp jooju nga xam ne moo gën a neex ci tàndarma lam si jublu rek moom jani yan nag mooy ju ñuy soog a watt muy bu bees tàndarma jooju nga xam ne ñor na ba nga xam ne fa mu gën a neexe la ñu watt ko watt gu bees moom mi nga xam ne moom tàllalu moom sama wasila boobu nga xam ne mooy yonent bi jëmee ci man mu di loo xam ne lii mu ngi mel ne ci tàndarma jooju ci neex ak ci nga xam ne amatul coono doo too ci dem di watti doo xolli doo def dara lu sotti la tey la gën a neex te nga xam ne it mooy ki nga xam ne moo dagg maanaam moo alak kon sama noon Muhammad la wasilati bi nga xam ne mooy sama wasila ci yàlla mooy sama fakk bi nga xam ne moo may fëlal lépp lu jëm ci man te walis maanaam mooy sama fakk bi nga xam ne mooy tax sama noon yi duñu agsi ci man lor du agsi ci man mooy itam sama àjjana mu ne nag sama daraja mooy nekk bi nga xam ne kaw nii Abdullahi mooy nekk gi ma nekk di jaamu suñu borom xadima abdihi ibni abdullahi di itam kii liggéeyal jaamam bi nga xam ne mooy doomi abdullahi te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ila ilahi illahu wa rasulu ma sahabihi amal ila ilahi wa rasuli ma sahabihi amaltu mu ni jëm ci sama borom rek moom yàlla ak yonent bi ak ci saabaam laay mébét li nga xam ne moom laay laaj moom laa koy sàkku ci moom laa koy sàkku mu ni réerul maanaam réeru ko moom wala réerul kan ci ña ko yàlla xamal nekk ki nga xam ne ñi xare woon Badar nga xam ne ay gaynde yàlla la ñoo nekk gi ñu nekk di way soril képp ko añaan xasuudi la de képp koo xam ne añaan la ñoo lay bëmax jëme ci keneen ku dul man maanaam jëme ci geneen wet gu bokkul ak wet gi ma féete man maraamani bi maa yesu wa yadur walam yatub fa daaka du kadin wadur man am ma nii de képp koo xam ne jëm nga ci man ak loo xam ne lu may naqari la wala luy mën a lor mbokk yi jamono yii nag Baol Média FM 1 mi ngi lëkkaloo ak Baol Média FM 2 su ngeen bëggee wéyal waxtaan wi ànd leen ak ñun ci Tumen rajo wala ngeen ànd ak ñun ci sunu site bii di www.baolmedia.com baolmedia.net wala www.mbackebaol.com yeneen ñuy déglu itam ci baolmediainfo.com jamono yii nag kër Serigne Touba rajo online moo lëkkaloo ak Baol Média FM 2 ak Baol Média FM 1 ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yi. yàlla hamdi wa shukri liman